lolu tax nak am bat bu yag djip té ñun duñu ko soralé moy bat bi ñu tuddé arida moy murtad xam nga ñun ci suñu jamono kenn du soralé affaire murtad té pourtant amna seulement murtad du xey xey rek ñew ay étape lay def ñetti étape lay def yalla soko konté nak nit nit ki murtad na way étape bu mu ci def nak yalla da nay japp ni mu ngi melni chauffeur bu ñu nangu permem wañi ci ay point ñu bo défé infraction tay ñu wañi ci ay point nga défat infraction ñu wañi ci ay point amna fo xamné bu fa yéké permis bi lañuy nangu naw wallahi billahi ndeysan allah ne suñu babakar si mo dan wax ni ku yagg def lu ñu sip bu yagge ñu sipi la ah ana deug ba taxna ridd al marhala al ula li ridd do tudd murtad mais at tarik lañ lay tuddé moy ñi dugg ci fa khalifa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salat wa ittaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan mana moy période perversité ñene gam pervers té moo di li lay wara renforcer doto ci double li lay wara renforcer ci walu jaamu yalla ak yu bax doto ci double li lay décharger rek ci ngay double doto soxla lu lay recharger lu lay décharger rek ngay soxla té moy doto def as-salawat doto def yi yalla bëgg ci yu bax yi do to ko def li ngay def moy lu yok rek sa banex tay lu yok banexu nit jarul son ndax zuyina lin nas hubbu shahawat jarul son motax bo tambalé fofu nak yalla japp lay ni comme un pervers ci cadre haqiqa mom lañ lay japp motax dina am fo xamni yalla dotul nangu sey bo xamni du nangu nga franchir retiko fek nek toublo genn ci cadre bob bu fekke ni deuxième étape la moy nga dugg ci cadre aliénation ba le perversité la bi aliénation la te moy nga dem ba commencer jonjok ño xamni geemuñu li nga ne dañu lay lugat di lay lugat di duggal ci yow la ca ñoom di duggal ci yow la ca ñoom yewit mu dem ba mujj gi dara neexatul ci yow ludul def la ca ñoom bayyi li ci yow innal ladina nartaddu ala adbari min ba'd ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytan sawwala lahum wa amla lahum ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما أنزل الله ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر. لا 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 أنا أمن يوم خل من يومكم أسيدي جرنك تبين يوم جرنك الكل يومكم جنا خمال سنبا أمن يوم بخ جاني في وعيت يال من يوم جل بخني يوم تفون يوم خمني xamnañ ni bëgguñu li yalla am te bu yagge ñooñu danañ leen lugat par tuuti tuuti di def ci ñoom la jaño ba bis lañuy xol seen bopp rek xam ni dekk bokkatu koku muy deuxième étape mais bokkatuñu mana ci cadre personnalité ak ci cadre vertu bokkatu e ken genné gu leen ki te ñettel ba nak la yalla lay décider
troisième période bi moy bu complicité bi wa le perversité la bu ñaarel bi aliénation la bu ñettel bi complicité la wa alam tara ila alladheena yaz'amuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi lolu tax nak mu indi nak déjà décret bi fenen ni Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum ila adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وفنك ذكر بدا دي جن يالا وحي أنت بنيكو عم نيو عن لك يولا دي لوان قمي للا يالا جوه يكو بنيكو لنيو بغا دخل ينين لنيو يصح لنيو ترلال لن ويدو يصح لنيو ترلال لن ne ko nak ta ko dem ba soxlatu nga tereel ko bul ndangoti ni ci yow la bok da dalina da ko dalina wal mar'u ma'a man ahab wa man sahaba qawman fa huwa minhum da ni ko nak wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum ko jeex na amna lo xamni nit ku xass bay jeffe namu mel xamal ni ca mom nga bok lolu tax nak yu bare mu jora set ci bi jamono ñu bal mat ñu baye ci xel maana tuba bi nax nañu nax bo xamni dafa sew te ku amul ñor lool do ko mëna dégg maana bu jëkkoon ci temps biñ dan tuddé affaire colonisation colonisation bo gis ñett lay handal administrateri armée hein ak prêtre colonisation bo mësse gis rek ñett ñi lay handal administrateri armée mo waral base yi fini ak prêtre administrateur yi buñu ñëwé liñu leen chargé moy le côté politique et administratif té lañuy liggéey yu ñi pour ñom sen colonisation kessé moy pour préparer relève bu ko defé armée bi indi doole ji pour ragal lo talaw baqila wajalaw sariman wa qalu sadaqna wa qulna ayna ay kat bi def ni kimati xati jasi wax fena ni mana waxuma deug da ragal na jasi maniko wa ci jassé wax fenam té ni ma ndax waxuma deugum dom moy ma tamara gal jassé mané ko wa dalaw batina wajalaw sarima wa qalu sadaqna a wa qulna na'am am nañu xani buñu mësan gis borom casque rek rot ci suuf na hatanu ga defé nak prêtre bi mom nak commencé mom itam sur le plan confessionnel dugg ci all bi commencé am yu mu nax nit ñi nek ku ne awma ñi tay mu ne gennel len fofu sa ku ki jox fekk bu noddante ce bir rek sural khalat lu doy war na lolo ta sénégal ki noddenti se bir te fumu fessel se bir sural khalat o yak se dine jarna baye xel
ño den ci biir am na lu ko gën te mooy deseeg sa ngono waaw moo tax on cheikh daan wax ni bu buur tëggee ndëndëm ni dëkk bi ko fi fanaan dib jaam nee na ñëpp daw génn dëkk ba am ko fa fanaan ñu jàpp ko nee na kookaay goru dëkk ba waxin la ni sunu nguur yi taxul ay niveau yu bare la ay niveau yu bare la moo tax bari na ku la may mbubb ba mu yónnee la sàkku ceeb ba mu yónnee la këyitu ñaari junti li nga war a njëkk a seet mooy lu mu jëy jënd lu muy jënd si ci yow nit dinal may sàkku ceeb fekk am na lu muy jënd si ci yow yaa ko yëgul nit dinal jox këyitu ñaari junni fekk am na lu muy jënd si ci yow yaa ko yëgul nit dinal jox paasu màkk fekk am na lu muy jënd si ci yow yaa ko yëgul moo tax bala ngay nangu rek seetal li ñuy jënd si lan noonu tax sunu borom wane ni bu ñu demee ba ride boobu avancé mun na ñetti période yëpp dugg perversité bi ñëw na aliénation bi ñëw na complicité bi dugg na yàlla nee na nag daal ne bu booba nag ku may bàyyi demal am fayda la bu ñu yeggee foofu mu ni ku bëgg a bàyyi demal waaye ma di leen yëgal ni may yer tad min ku ma an diini fa sawfa yaati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin ala lmuminin aizatin ala lkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata laim yàlla nee na bu ngeen yeggee ba foofu nag ba gedd sama lépp dem leen bu ngeen demee ba noppi dinaa indi ñeneen ñuy sama allié moo tax bi qawmin fa sawfa yaati llahu bi qawmin dinaa indi yeneeni allié yuhibbuhum yàlla yu nee na allié yu nga xam ne dana apprécié seen courage wa yuhibbunahu ñoom it danañu honoré son choix yàlla dina apprécié seen courage moom mais ñoom it danañu honoré son choix adillatin ñu nekk ñu ëmbal alal muminina ku gëm boo ñëwee ci ñoom ñu nangul la lu ne ndax dañuy ëmbal ndax pas pas ba waaye aizatin ñu ferme alal kafirina ci ñu gëmul dara yujahiduna fi sabilillah yàlla jaral leen lépp moo tax foofu yujahiduna fi sabilillah ku ko firee jël jaasi dem xamoo ko yujahiduna fi sabilillah seen temps yàlla jaral leen seen temps seen bien lu ñu am yàlla jaral leen leen ko bu ñetteel ba nag mooy bu laajee sacrifice suprême bu boobo ñu jaay seen dere ba yujahiduna fi sabilillah foofu la commencé mooy sa jot nga may ko yàlla lépp lu ñuy sonn ngir yàlla dootoo yegg ni ñàkk nga jot nga jël jot nga may ko yàlla ce bien lépp loo disposé bu ñu tuddee yàlla dara dootu fa toog nga jox ko ngir yàlla bu ñetteel bi mooy bu dara desul lu dul bakkan bi mais na mujj nga nekk dernier recours